yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziar bu baax a baax, di dellusiwaat ànd ak yéen ci Darou Rahmane TV ni nu ko baaxoo defee rek bis bu set nu ànd ak yéen ci naafile yi nga xam ne moo nekk ci téereb Sëriñ Souhaïbou bi ngir fàttalante ak laabirante. tey nag ñu dikk ci guddig juróomeel gi. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax ne guddig juróomeel ku ci julli ñeenti rakka bu ci nekk fatiha ak alam nasra ak xul huwallaahu ñetti yoon mel na ni ku aj màkka junni yoon yoo xam ne sunu borom dana ko nangu, waaye mel na ni itam ko umra junni yoon yoo xam ne sunu borom nangu na ko. waaye itam nee na sunu borom dana ko musal ci ak ñàkk, sunu borom itam dana dolli wërsëgam, te wépp araf woo xam ne nekk na ci ñaari saar yooyu nga xam ne moom la doon naafila muy alam nasara ak xul huwallaahu, suñu borom des na yebal ñaari malaaka yoo xam ne ñooy far ay ñaawteefam di ko bindal aw yiw, di ko yëkkatil ay daraja ba bis ba dellu si déwén. te bu faatoo itam des na ko bindal ku faatu ci jihaad tuyaabay ku faatu ci jihaad, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp, te itam suñu borom dana ko musal ci mettitu dee ak fitnaam, te itam faawu dana am ngërëmal yàlla, te bu faatoo des na ko ubbil ca bàmmeelam ay bunti àjjana mu di ca xew ba bis benc. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.